bismillahi arrahmani irrahim alam tara ndax da nga gisul yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam sa waxtu wu xat wii nga nekk du tee da nga yaakaar ndimbalal yàlla de ndax yàlla yàgg naa wuññi njàqare alam tara ndax da ngaa gisul kayfa faala rabbuka nan la sa boroom defoon bi ashaabil fiili ca gaay ami woon ñëy wa ñëy wi ñu tudd woon Mahmoud ña ko ami woon mooy Abraha buuru Yaman ba ak lelam bu réy ba mu àndaloon ni day toj ci kaaba yàlla gi renk kat gisoon na arab la Quraysh di ay arab Quraysh nag seen maam fekkoon nañu jàkka ju fi seen maam Ibrahim tabaxaloon yàlla muy kaaba gile mu gis xeeti arab yépp daan ko ormal di ko màggal ba ñu daan ko aj si la jëkk lislaam aj moom fi la ko lislaam fekk dafa dindi ya ca bon ya ca doon yëfi yéefar wacc andi ci li nga xam ni bàyyi ci li nga xam ni moom la yàlla nangu ak ni ko sunna redressé waaye aj moom ibaada la goo xam ne ci Ibrahim la ko yàlla santoon wa azzin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamir Ibrahim la ko yàlla waxaloon dégg nga te diggante Ibrahim danañu koy à peu près suñ digga yoneen ñaari junni at ak ñeenti téeméer lay tolloo gun a tuuti rek aywa te diggante sunu ak Ibrahim dégg nga kooku ña ngi koy à peu près ay juróomi junni at suñu diggante ak Firawna Muusa ña ngi koy à peu près ñeenti junni at am na ñuñ digganteeg Nuux alayhi salaam ña ngi koy à peu près juróom ñaari junni at wallahu aalam bi sihhati dalik alam tara ndax gisuloo pour nga xam ni yàlla ndimmalam jàppandi na bu dee ñëw kayfa faala rabbuka ni sa boroom defoon bi ashaabil fiili ca gaa yi ñey wa yor seen ñey wu rëy woowu te ñey nag xeet yi nga xam ne daanañu ko yar di ko demee ci seeni guerre day benn daaba bi nga xam ni daanaka mën nañu ni gaal la ni rool ndax bu ñu cay dem teg gi ñu koy defal day doon lal bu yaatu mbaar mu rëy moo xam ne mbooloom ay góor ak seeni gànnaay ay dugg ci biir seen biir muy jagañ-jagañ ak ñoom mel na nee buy dem jang-ja ñoom nag ñu ame woon ci kooku borom doole yi rek ñoo daan mën a am lool gaa yi yoroon ñey wa alam yaj'al kaydahum fi tadlil est-ce que sa borom deful pexem gaa yooyee mu nekk ci ak cànkute kasara pexem kasara la lu ñu doon fexe xasaar perte kasara ak halaak wa tadlil wa arsala alayhim mu yabal ci ñoom tayran ay picc ababil yu di ay ndiiraan yi ay mbooloo picc yoo xam ne tarmihim da leen di sànni bi xijaaratin ci ay xeer min sijjiilin ci sijjiil mooy ban bu safara xeer yi ñu lakk ba mu xonq nekk safara mu di leen ko sànni fa jaalahum mu def leen ka asfin ñu mel ni ki ay xobi mbay maakulin yu jur gi lekk mel ni ki xobi mbay yu jur gi rëppaaje ca tool ba ci tangi ruurte nee na noonu la leen mujj def ñoom jeysu Abraha te loolu mooy at mi yonent bi ganee àddina dégg nga ca la loolu xew la jëkk juddu ga xew-xew bu rëy boobu ci Màkka la xew sabab ba nag mooy dafa añaane Abraha dafa añaane woon arab yi dem di siyaare ji kaaba Màkka bi te ñooñee seen nawlay arab comme ñoom mu ni moom it dana tabax kaaba gu deme na googu woo xeet yépp ñu di ci aj si su ko defee mu nekk teraanga dundam ak tiitaram gannaaw mu daal di fa tabax di woo nit ñi ñu aj si ko benn arab bu bokk ci Quraysh bokk ci arab yi daal ñi nga xam ni ñoom kaaba gaay seen kaaba mu daal di yooru dem fa ci waxtu woo xam ni kenn jegewu fa rek jonkan ca yàq ko jël ko rattax ca tabax ba diw ko ca daal di génn daw mu dikk nag mer moo xam ni giñ ni du ko faye ludul seen kaaba gi tax gi muy fiire ba tax muy sama kaaba gi nii danaa ko toj ñu ñàkk ko loolu kat moo ko taxoon a diir dajale lélab ba ni day toji kaaba yàlla gi waaye cey la ca mujj de mooy li alquran nettali su sa ba nag maam ba ñu dikkee ba ñu ko déggee Quraysh tiit nañu ci tàngi maam Abdul Muttalib maami yonent bi la Abdul Muttalib kilifa gu mag la
ba mu jubee dëkk ba nag mu yónnee ñu jël ramasser alali dëkk bépp mu ni leen nag fi ma jëm mooy toj seen néeg bi Abdul Muttalib nag dem ca gannaaw bu mu ñaanee yàlla ba xelam dal ci mu xaar néegam bi mu dem di jëli ay gëleemam nag aywa ba mu demee mu ne ko yow nag yow yaa daaneel sa bopp yow maa ngi la nawoon mënuloo maa jéggalu seen néeg bi nga xam ne mooy sa teraangay maam man nar koo toj si xanaa dima laaj alal rek mu ne ko nag man nii bi kat am na buur boo xam ne moom moo ko moom man moom ma ko ki ko moom mën na ko garder man sama alal ji laa moom mu ne ko kon de booy bu yóbbu saal waaye daal ba mu réerée ni day toj si lii alquran wax rek moo ca xew alam yajal ndax deful kaydahum seen pexe bu ñu jógee arafa ba fanaan musdalifa diggante musdalifa ak minan li mu jege-jege xóot ba fa nekk foofee fa la xew-xew ba xewe woon de fa la ñu ko defe woon moo tax ba tey ñu bëgg ku fa jaar nga ñokki daw yow gaaw ne fii la ay wa ami woon naa daw ndax ma mucc ñu bàyyi fa zikriyaat boobu mu nekk comme lu ñuy fàttali ko dara rek wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin mu di leen sànni ay xeer min si jiilin yu ci ban bu ñu lakk ba mu xonq noonu fa jaalahum mu des leen ka asfin ñu mel ni ki xobi mbéy maakulin mu ñoo xam ne jur gi da ko lekk mu rappaaje bismillah